Merci beaucoup, président Ousmane Sonko. Merci beaucoup. Merci Sonko. Comme président de la République, xamul woon ni wala mu ngi soog a xam ni sénégalais dañu sonn dañu xiif da ngay gis famille lëmm boo xamante ne bii dañoo ndóol kenn liggéeyul ci ñoom président mu ngi soog a yëg ni am na aw dig bu dox digganteem ak population bu Sénégal mu ngi soog a yëg ni ndóol gi nekk ci dëkk bi ak dellu gannaaw gisuñu koom-koom dellu gannaaw comme mu ngi koy soog a yëg ndax événement su Ousmane Sonko merci Ousmane Sonko. président mu ngi soog a yëg ni nit ñi dañu sonn ci couvre-feu bi ndax li mu lompooñal ci suñu wàllu koom-koom ak doxalinu yokkute ci Sénégal kon dey wax dëgg yàlla bu taxee mu wàññi couvre-feu def ko minuit ba 5 heures du matin merci beaucoup Ousmane Sonko. nekkate Sénégalais yi benn bopp la amul xeet amul waaso amul kenn ku jëm fenn ci wàllu diine benn nation la lu tax ñenn ñi di accaparer moomeelu askan wi di ci noos di ci gundaandaat di ci faju bu ñu tawatee bu ci lekk bu ñu xiifee di ci naan bu ñu maree di ci sañ-sekk solo di ci wàccee oto ni mu leen neexee di ci fayeeku kon loolu lépp dañ koy soog a yëg merci beaucoup président Ousmane Sonko. kon nekkate démocratie Sénégal dañ koy joxaat gëdd ci bu fekkee peuple bi fipp nañu kon nekkate peuple bi faaw mu fipp wane boppam ngir ñu soog a xam ne dëgg-dëgg ñoom ñoo fi teg képp ku fi nekk ndax kenn amul doole. merci beaucoup président Ousmane Sonko. ay tomb yu am solo yu ñu jàngat ci discours président Macky Sall te budul woon événement yi am ci bi ñu tegee loxo Ousmane Sonko li ko commencé ci accusation violente bi ba tey duñu ko xam kon heureusement donte woon ci discours njiitu réew mi tuddul benn yoon Ousmane Sonko waaye peuple bu am doole la gis peuple bu ndóol la gis peuple buy souffrir la gis donte li leen ko teg prétexte am mooy Covid 19 waaye ndóol gu yàgg lool nag sonal leen lool donte woon ni nag njiitu réew mi li mu indi ci ay solution wax dëgg yàlla doyul peuple bi muy wàññi couvre-feu minuit ba 5 heures du matin dañu soxla ay proposition yu ànd ak solution yu génn askanu ci ndóol génn leen ci ñàkk génn leen ci tumuranke. Vous me parlez de l'investissement étranger nit ñi ñëw dugal seen xaalis fii ngeen koy yàq bu leen ma waxati loolu laaj leen ñi liggéey ci boutique Auchan yi ñi liggéey ci yeneen xeetu entreprise yu mel noonu laaj leen ma ñi nekk ay pompistes ci station yi laaj leen ñu bëri ci ñoom ñu foog ne ay liggéeykat lañu ba foog ni tekki nañu wala mën nañoo faste xàncat morom ma laaj leen ku nekk li ngay fayeeku état bu Sénégal wala état boo xam ne du veille benn yoon ci xool ay doomam bu ñuy liggéey ci sa entreprise ñaata nga wax leen fay maanaam benn convention collective bu tënk salaire minimum liggéeykat bi duñ ci tenir compte duñ ci bàyyi xel. ki la dàq doxantu di ñëw te naan ñàkk naa sama liggéey tey ay 70 000 60 000 50 000 40 000 yéen waa Sénégal salaire 50 000 francs nga nekk père de famille ak ñeneen ñu lay yaakaar bëgg a fay location fay courant ak facture nangu ñoo passé benn yoon ci fi ñu toll ci wàllu yokkute président boole wàlle ci loolu société yi investir fii ci réew mi ñu foog ni seen koom lañu fi dugal dañuy exploiter suñu ay doom di mucc seen ay deret comme ni yoo di naane deretu nit di leen fay ay salaires yu misérable yu doy waar yu tilim yoo xam ni mënut a dundal sax muus lañu leen di fay. merci beaucoup président Ousmane Sonko kon ñu ngi soog a xam ne Sénégal benn njaboot la benn famille la kon warut a am ñu beru ci seen roq di lekk di naan di noos fàtte ñi ci des merci président Ousmane Sonko. yaa ñu wan ni kon situation réew mi fu mu toll kilifa yi ñu ngi koy soog a yëg ba ciy jël ay dogal ñu ngi koy soog a yëg bay métit lu di dal askan wi ñu ngi koy soog a yëg bay massawu askan wi ñu ngi koy soog a yëg ba naan bokk nañu ko ak ñun merci beaucoup président Ousmane Sonko. yaa tax tey kilifa diine amaat valeur Sénégal ndax dañu leen jàppe woon comme ay simple citoyen ordinaire comme tout le monde tey lañu xam ni bi nga ne doo dem kilifa diine ne la demal wuy ji
la ñu xamaat crédibilité personnalité fulla ak dëggu ak importance bi nga xam ni sëriñ ñi am nañu ko ci Sénégal ba tax tey fi situation bi eggoon ay bakken di rot ci biir réew mi ay kilifa def ay médiation lépp tegwaat ci yoon xëy na kon génne nañu cadre ba ñu leen tegoon muy ay citoyens ordinaires merci président Ousmane Sonko. li gënoon a jafe ñëpp mooy kenn ku nekk foog nga ni amoo sañ-sañu jàkkaarloog exécutif ñu jàpp la tëj la xañ nga sa ay droit ci lu amul benn explication amul benn signification suñu sukkandiku ci benn yoon bi nekk ci Sénégal kon tey may nga tey Sénégal yi fit mu am sañ-sañu taxaw ni damay laaj sama droit par la force donte woon ni damay dee merci Ousmane Sonko. ñun de duñu politique féetuwuñu ak yow ci wàllu politique ndax bokkul ci suñu doctrine bokkul ci suñu ngëm-ngëm bokkul ci lu ñuy planifier dugguñu ci benn parti dañuy ñaan rek nekk talibé nekk ndongo waaye nag am clairvoyance di gis bu baax te jàngat te nekk ci métier bi nekk itam ñuy wax ñu ñuy dégg ñuy bàyyi xel ci réew mi ni muy doxee bu ñu gisee lu jaaduwul dañu koy dénoncer dañu koy yuuxu moo tax nag ñu wax ni tey lu bëri yeewu na ci Sénégal sa jëmm ji moo tax mu yeewu moo tax ñu naan la merci waaye ñu ngi xaar nag résistance citoyenne bi ñu doon demander faaw mu continuer ñu xam ceeb bi ñaata la war a jar xam diw ñaata la war a jar xam oto bi transporté ñaata lañ ko war a fay bu ñuy defati investissement mu nekk gestion inclusive ñiy détourner alal askan wi yoon tegu ci seen kaw ñiy def maa tey ak doole ci dëkk bi te tous di leen ci fekk ñu lijjanti ko des na gañeegu leen li des moo bëri li des mooy ndóol gi dañ ko xeex Sénégal yi bu ñu bayatee na nguur gi def fulla ci jënd li ñu bay bu ñu sàmmatee na nguur gi def fulla ci liy dooleel sàmm ci anam gudul lalu ci ay dossier ak ay këyit tey parmi nous les Sénégalais ak milliards yi ñu wax def nañ ko ci TER bi ak BRT ak autoroute à péage bi kan moo am benn xam-xam benn connaissance ci gestion bi Sénégalais yi dañu war a demander gestion inclusive di bokk ci ni yëf yi doxe xam ni muy doxe muy répercuté wu ñuy tabax benn stade tabax benn hôpital ni bénéfice bi ñu amoon ci autoroute à péage bi la ñu tabaxee lii tabax benn école ni bénéfice bi ñu amoon ci lii la ñu tabaxee lii tabax laneen waaye tey fajukaay amul éducation doxul lépp ni tekk parce que calmé nañu jeu bi kenn yu xootul kenn xeexatul heureusement découvrir nañu lu bëree bëri waaye des na ndax pax mi ñu ngi dugal dañu cee war a génne kenn yeewootul kenn muusatul kenn gëstootul kenn xamatul boo joxee sa xalaat ñu taxé la contre pouvoir bu leen neexee ñu dugal la ci kaso bi xañ la sa ay droit tilimal sa casier judiciaire Sénégal yépp tënku pour lan ba kañ dafa war a dakk yu mel noonu donte woon ni nag xam nañu ni tey peuple bi dong moo am doole bu ñuy wax démocratie bu ñuy wax institution bu ñuy wax ay constitution bu ñuy wax président de la république bu ñuy wax ministre bu ñuy wax lu ñu mënti wax dafay fekk mu am benn peuple bu existe ba noppi ñu sukkandiku ci peuple boobu noonu ba noppi ngir mën a taxawal bànqaas yooyu ci koom dattu garab mooy taawu ay caram yooyu nag la ñu nasaxal mais heureusement peuple bi yeewuwaat na waaye yeewu taxul ñu génn ko pax mi ñu ko dugal il est temps dig wi dox diggante palais de la république ak population bu Sénégal mu dakk defoo nañu loolu jeex na ci jamono Abdou Diouf mais boo déglu discours yi déglu discours président de la république déglu discours Ousmane Sonko déglu discours ñeneen ak ñeneen da ngay xam kan moo nekk ci biir askan wi ak kan moo nekkul ci biir askan wi am na ñoo xam ne y a une rupture totale seen diggante ak souffrance bi Sénégal yi di dund de toute façon yëg-yëg bi am tey que président yëg na ni Sénégal yi dañu sonn dañu ndóol dañu ñàkk am na ci biir famille ñoo xam dañu ñàkk vraiment ñu ngi ciy remercier bu baax Ousmane Sonko